ci rajo ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax tey am mbégte lool di leen dalal ci seen jotaay bi ngeen taamu di xew-xewu jamono jaajëfal bu baax a baax ñi doon ànd ak ñun depuis 5h45 ci seen matinale d'information Dakar Direct jaajëfal également Boubacar Diallo ci ñaareelu pàcc bi jaajëfal itam équipe bi yëpp di nuyu tey ziar ñëpp ñu ñuy topp ci i rajo ci biir réew mi di Sénégal di ànd ak ñun ci suñu fréquence yu wuute yi wala ñu nekk bitim réew di ñu topp jaarale ko ci suñu application bi di nuyu itam tey ziar bu baax a baax suñu internautes yi xew-xewu jamono dikkaat semaine bi sant ci yàlla bu baax bim ñu mayee ñu fekkee ko si jàmm di nuyu di ziar itam kilifa diine yi ak kilifa aada yi mais nuyu ko également di ko ziar moom itam professeur Mbaye Thiam c'est toujours un plaisir di partager studio bi ak moom ci xew-xewu jamono bi prof ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci xew-xewu jamono. Mohamed ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziar di jaar ci yow di ziar bokk yu baax yi ñuy déglu yëpp altine ju ne ak ajjuma ju nekk fii ci rajo bi yenn saa yi ci seen télévision bi ñuy waxtaan ak ñoom li wala di wax waxtaan maanaam ku nekk wax li nga xalaat ñu tànn ca la gën a rafet. boole yëpp mu gën a rafet. ñu di leen ñaanal semaine jàmm surtout semaine bii nga xam ne semaine jaamu yàlla la ci réew mi buñ sukkandikoo ci pas-pas ak ndigalul maam Cheikh Ahmad Bamba woote woon màggalam gi ñu dëgmal ci. bokk yi ciy dem yëpp yal na leen yàlla yombalal seen ak dem. amiin bu ñu demee yàlla nañu bàyyi jàmm fan jógee yàlla nañu fekk jàmm fan jëm buñ dellusee yàlla nañu fa bàyyi jàmm dellusiwaat ak jàmm te lépp lu ci nit ñaan rek ci lu baax. yàlla na ko yàlla defal àddina bi yëpp ndax romb na askan wi sakkantuma Sénégal. di nuyu bu baax a baax waa Touba nga xamante ni jamono ji ñu ngi ñuy teewlu ci 100.6 mais itam nuyu ñëpp ñi nga xamante ni fépp ci biir réew mi ñu ngi ñuy teewlu ci i rajo di la première radiovision du Sénégal prof tey bokk na ci li ñu war a waxtaanee xew-xew jamono. muy mbir boo xamante ni nemeeku nañ ko jamono ji ñeen ñi jàpp ne sax ne c'est très tendance ginnaaw vidéo bu kilifa bi ñu ko fësalee fësal itam vidéo bu Simon bërki Demba Ndiaye ñu fësal vidéo bi nga xamante ni mooy bu Seydina Fall Bougazelli ginnaaw bi ko gendarmerie jàppee ak mbiru faux billets yooyu nga xamante ni ci lañ ko doon tudd mu nekk mbir boo xamante ni jur na ay réaction yu bëree bëri nan prof la ñu mën a analyser mbir boobu nga xamante ni ñu ngi koy commencé duñ ne ñu ngi koy commencé nemmeeku mais fan yi moom dafa gën a tar. waa jërëjëf Mohamed lii di waaj di commencé xew ci réew mi de ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci li ñuy wax science de l'information. ñu di ci jàng di ci jàngale wala ñu ciy liggéey wala ñu ciy gëstu. dinañ ci commencé ànd ak njàqare Mohamed gis nga ci gannaaw mars dernier bi événement yooyu fi amoon. ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr man mosuma wax ci diggante ba mais à un moment donné mas naa posté ci sama page Facebook wax ne. man de archiviste laa loolu lay jàngale di ci gëstu université mais bokk na ci yi ma tiital. damaa gis léegi. ci réseaux sociaux yi nit ñi di poster ay documents administratifs ay procès-verbaux ay rapports ay notes ay lu ne ñu di ko kii ay correspondance ñu di ko poster ci réseaux sociaux yi or loolu nag Mohamed waxuma sax délit gi mu nekk parce que dafa am ay loi ci réew mi yoo xam ne ñun bu ñuy jàngale dañ koy évoquer yu koy wax sakkantuma nag risques yi ci nekk parce que au-delà du fait que ay délit la. dafa am ay risques par rapport ak ñi tax ñu di ko bind. yan mooy risques yi. léegi bi ci njëkk moo di la divulgation de données personnelles bi ci topp mooy la divulgation de données administratives or léegi nag àgg nañ ci filmer sànni ci biir internet sànni ci biir réseaux sociaux yi nit ñi di ko gis nga boo demee réew mu mel ne France. nga xam ne yu bari ci suñu administration yi ci ñoom la ñuy sukkandiku parce que suñu administration yi seen administration bu ñu tropicaliser rek la ci suñu réew yi. bi ñuy taxawal la loi sur l'informatique et liberté taxawal benn commission nationale informatique et liberté la CNIL def ko muy autorité indépendante boobu informatique tollagul ni 1978.
informatique et liberté donc ñu lier de manière dialectique l'information et les libertés individuelles et collectives booba borom xam-xam yi ñu ngi doon wax naan attention ci kanam day ay xarala ay jumtuwaay dina feeñ yoo xam ne bu ñu deful ndànk liberté yëpp muy liberté nit ñi ci boppam ak liberté société bi dinañ ko endommager loolu nag àgg nañ ci Sénégal gii. yegsi nañ ci parce que man bokk na ci yi ma gën a ëlëm. bërki démb bi ma gisee vidéo bi ñu def ci yëfi Bougazelli yi. parce que vidéo yi ñuy def ci affaire Kilifeu ak Simon ak bu Bougazelli bi du benn. lan moo leen wutale. li leen wutale moo di Kilifeu ak Simon ki leen filmer bi mu leen di filmer nekkul ci liggéey boo xam ne ay loi ak ay règlement ñoo ko may. Thierno Amadou Diallo bi mu leen di filmer ci yëfi boppam ci sañ-sañu boppam mën-mënu boppam la leen filmer à l'insu. bëggoon loo xamante ni tey buñ ne ko kirtim mu teg mu kii ko. mais nag loolu dafa wuuteeg vidéo bi nga xam ne Bougazelli daf cee feeñ. lan mooy particularité vidéo bi ñu def ci Bougazelli. vidéo bi ñu def ci Bougazelli ki ko filmer ba mu koy filmer ci liggéeyam la nekkoon ay gendarme lañ. yoo xam ne dañu leen investir d'une autorité légale et réglementaire jox leen mandat ak mission ne leen yéen a def lii su ngeen ko defee da ngeen koy def au nom de l'État donc bi ñuy jàpp Bougazelli seen sañ-sañu bopp taxutoon ñu jàpp ko dañ koo jàpp parce que seen métier seen mission seen mandat yi leen gouvernement de la République assigné moo leen may ñu jàpp ko. fekk moom it mu teggi yoon. donc ñu teg ko li nga xam ne moom la yoon wax mais filmer ko du woon yoon wone filmer bi encore mooy yoon surtout que lii ñu filmer ñoom. c'est un document administratif parce que loi d'archives de 1981 ci Sénégal bi ñu réformé en 2006 tudde ko loi sur les documents administratifs et les archives bi muy définir archive daf ne tous les documents quelle que soit leur date leur forme leur nature leur support matériel. donc photo ak film ak enregistrement sonore ak document papier yëpp archive la. donc lii ñu filmer ci biir bi ñuy jàpp Bougazelli te bi ñu koy jàpp ñu nekk ci loi ak ci droit li ñu ko doon def yàlla dañ leen koo may seen mission la filmer gi ñu ko filmer jéggi na yoon mais la deuxième chose moo di li ñu ban ko filmer su fekkoon ne dafa yombalal seen liggéey waroon nañ mën a def loo xam ne lii ba àddinay tukki film bi du génn. kon li tax débat bi ci vidéo bi recevabilité ak irrecevabilité bi posé wu mooy ni ñu ko defee. ak it surtout saggante gën am ba mu feeñ. parce que ñoom Bougazelli bi ñu koy jàpp dañ ko fekk ci délit. lii ñu def c'est un délit. am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni c'est fait à dessein. am na ñu ko wax. parce que man jàngat naa ci journaux yi ak ci beaucoup de kii ñu ne dañ koo wone ngir. méngale ko ak li dal Kilifeu ak Simon wone ne ñii kat jàpp nañ leen parce que dañu doon def dara mais kële it jàppoon nañ ko dañ doon def dara te dara fekk ko ci ndax li mu bokk ci làngu ñu yore réew. représailles la loolu bu amee man ci sama gis-gis. damay jàpp ne document bii bu fekkee ne en archivistique pur et sûr. c'est moi qui donne le cours de doctrine archivistique à l'université depuis 30 ans. document bi ñaar rek ko mën a woon kii. yéen ñaar mooy gendarme yi ko defar. ñoo ko mën a posté. wala bu fekkee gendarme yi ba ñu def ko defaree ba pare dañ koo booleeg document yi ñu déglu waa ji rapport d'enquête yi paqueté lépp jox procureur ñu yóbbu ko justice bu document bi génnewul gendarmerie justice la génne. tey jii nii bu ñu yegsee ci mbir boobu noonu gis nañ ñoom ñi nga xamante ne ñooy waa gendarmerie ñoom raxasu nañ ci seeni loxo ba set nee nañ du ñoom. waaw mais loolu du leen ci génne. parce que d'abord ñoom ñoo filmer waa ji. parce que dama la wax ne yëf yi ñaari angle nga koy xoole est-ce que amoon nañ droit filmer ko ci biir oto bi. gannaaw bi ñu ko jàppee ba pare parce que ñoom li ñu bëggoon nag am nañ ko ala kuliyaalin waa ji day trafiquer argent sale jàpp nañ ko bi ñu ko jàppee moom nangu na fi ñu ko jàppee ne mi ngi nekkoon ci trafic. lan moo tax ñu filmer ko mais loolu war nañ koo wax est-ce que
ki leen yónni ki leen di liggéeyloo moo leen ko filmer loo ça ne peut pas être le cas wala si c'est le cas nu mu tuuti est-ce que amoon nañ droit def ko. ñaareel bi mooy bi ñu ko filmer ba pare bu fekkee ne dañoo déposer film bi ci biir dossier bi kon ki ko filmer amatul film bi gendarme bi ko filmer amatul film bi ñoom dañ koo def un document d'information ci biir dossier bi comme le procès verbal comme yeneen documents yi daal di jébbal lépp justice. mais bu boobaa mais film bi fan la jógee ba dugg ci réseaux sociaux yi parce que man l'archiviste que je suis. li ma gën a intéressé moo di film bi ñu posté fan la jógee ki ko posté est-ce que dafa jege gendarmerie yi wala mu nekk gendarmerie wala boog dañoo boole dossier bi yëpp boole ca film bi yóbbu en justice mu senne foofu. fu mu ci mënta doon c'est une atteinte à 2 niveaux de liberté. bi ci njëkk mooy Bougazelli ci boppam. Bougazelli ci boppam parce que Bougazelli nag li mu def ne weng y a pas de débat. mi ngi nag ci rajo bi téeli mais bu fekkoon tey ñu nekk ci kaso parce que dañ ko jugé ba pare tëj ko wala ñu muy xaar ñu jugé ko du fi nekk di tal porter plainte kenn nag waaw mais le deuxième niveau. moo di l'état du Sénégal. moom responsabilité am la engagé ci mais gis nga moom man dafay gis nga en archivistique. la loi laa wax. daf ne les documents administratifs sont accessibles en cas de besoin. ñu déterminer les besoins. Les certains documents administratifs ne sont pas accessibles sauf cas extrême et sur dérogation spéciale. bokk na ci yooyu les données des dossiers de personnel. les dossiers de personnel gis nga fii ngay liggéeyee. ak man fa may liggéeyee université ak fa ma Samba ak ma Demba di liggéey fu mu mënti doon mu am dossier personnel nga xam ne ci la ñuy def lépp li intéressé nit kiy liggéey ba keroog ba muy retraité. kenn amul droit communiquer ko. c'est confidentiel. Kenn amul droit sauf directeur des ressources humaines bi nga xam ne mooy gérer kii parce que nag kooku nag moo leen di gérer. bu koy gérer ay ni da ngay xam fu ñu toll. ak it archiviste bi nga xam ne moo leen di garder di leen traiter pour bu ko dossiers yi soxla. bokk na ci les dossiers d'instruction les dossiers de justice. maanaam ci ñuy atte fan koy enquêter ba fan koy yóbboo ci loi. ci juge ñu di ko atte loolu lépp benn dossier la muy le dossier d'enquête le dossier de jugement c'est des dossiers privés kenn amul droit c'est parmi les dossiers les plus protégés par la loi. dañuy wax ne buñ tëjee dossier bi définitivement. entre 80 ans et 120 ans après la clôture du dossier la ñu war a mën a xalaat communiquer ko mais à des fins scientifiques ci kuy gëstu. ci xam-xam nga xam ne buñ la mayee yow Mohamed nga ubbi dossier Mbaye Thiam. pour def ay recherche de thèse de ceci de cela dañ lay wax première condition mooy doo wax ne ci dossier Mbaye Thiam. day wax rek dossier d'un agent travaillant. nangam de manière anonyme amoo droit citer nit ki. yenn saa yi même numéro la ñu koy jox. wala ñu wutal ko beneen tur. mais soo ko citer mu amoo droit citer or bokk na ci nu mu teeti tout ce qui est les dossiers de santé. gis nga boo feebaree. dem hôpital wala nga dem dispensaire docteur bi ubbi dossier bind ci sa tur sa date de naissance sa lépp commencé saa yoo ñëwee mu bind dugal ca biir ce dossier est incommunicable. ñun archivistes yi bu ñuy jàngale dañuy wax communicabilité et incommunicabilité des documents administratifs du Sénégal nag rek addina bi yëpp. réew yi gën a avancé ci addina nga soo demee dafay am dossier yu ñuy communiquer. au besoin ak dossier yoo xam ne bala ñu koo communiquer seetaatal ko ba nga xam ne liñ ciy communiquer. dina mën a jariñ askan wi mais la ca jara nëbb dañ koy nëbb. d'ailleurs loolu jur na débat bu mag France ci bi nga xamante ni ci la ñu taxawalee QR code yi. ci coronavirus bi. absolument yan information ak yan la ñuy divulguer. mais absolument man yàlla may na ma bokkoon ci nu mu teeti le chapitre montréalais de l'association des archivistes du Québec. bi ñuy voté dans les années 85-90 le projet de loi sur l'accès à l'information administrative ci la découvrir moi ces subtilités là. ñu wane ne accès à l'information maanaam fexe ba nga xam ne nit ñi askan wi nekk ci Sénégal. mais dañu am droit ci lii xew ci réew mi ñu yëg ko. waane nag am na loo xam ne nag.
mais am réew mun ko teg ci mbedd mi ñëpp yëg ko. mais dafay jural askan wa musiba. bala ñuy yegsi ci mbir boobu noonu dayo bu mu am ci suñu société ñu des ba tey ci cas yooyu noonu que ça soit muy cas bu Kilifeu que ça soit muy cas bu Simon que ça soit muy cas bu Bougazelli ak yeneen nan lañ ci war a taxawee surtout état du Sénégal nan la ci war a taxawee ba saafara mbir bi nga xamante ne mu ngi commencé di yàq. gis nga l'état du Sénégal. taxawaay bi am na déjà nin koy accompagner ba may ko jëmmal ko moo des parce que gis nga Sénégal. réewu Afrique francophone yi. moo ci njëkk am loi d'archive suñu mag di suñu kilifa ñun ñëpp ci métier mi ñu di ko wax professeur Saliou Mbaye. moo doon directeur des archives nationales ba muy defar la loi d'archives du Sénégal de 1981. réewu Afrique francophone yi jóge ci France kenn amu ci loi d'archive ñi ngi doon sukkandiku ci loi yi fi France bàyyi woon ba mu leen yoree. mu defar une loi tabax ko boole ci ñu mel ne ñun ñu baree ñu waxtaan ci ba adopté ko bi ñu demee ba société de l'information xew maanaa technique yi génn xarale yi génn rajo yi fees télévision yi fees addina bi yëpp kii ñu naan le village planétaire. keneen ki ko remplacé di Pape Momar Diop nekk directeur des archives nationales woote ne loi bi Saliou Mbaye tëggoon 1980 ba mu koy tëgg bu lu avancé la woon. mais nag xew-xew bees na nan seet nuñ koy defaat nit ñi di ko xalaataat ba biñ ko tëggaatee 2006 bi ñu génnee ci processus mondial de la société de l'information ñu tudd ko loi sur le document administratif et les archives. nga xam ne kon loolu taxaw nañ ci mais ban ci jógee gouvernement bi yemul foofu rek. ci lañ taxawal dans cette période ñoo njëkk a am presque ci Afrique subsaharienne les lois sur la société de l'information fii Sénégal. 2008-2009 sous la gouvernance du président Abdoulaye Wade ñu jógee ca tëgg la CDP. La commission de protection des renseignements des données et renseignements personnels. nga xam ne autorité la du agence du kii autorité. indépendante la bi nga xam ne day saytu yow Mohamed Kandji yow Mbaye Thiam yow Massamba yow Mademba li nga xam ne yaa ko moom séqoo koog kenn séqoo koog sax ndey ak baay ak kii ku ci nekk ci àddina di nit dafa am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp yàlla kot dong nga ko séddal. ñuy seet nan lan la koy protéger le ba nga xam ne bu benn waay jógee fële mais dugg ci mais ñu seet nan lañ leen di atte et cette commission avec ses limites mais mi ngi def li mu mën ci taxawal ay kuréel taxawal ay gëstu taxawal ay textes réglementaires yoo xam ne mooy dooleel loi bi ba nga xam ne ce qu'on appelle l'accès à l'information dafay war a mën a nekk mais protéger les données personnelles parce que gis nga Mohamed gis nga boo koy jàngale di ci gëstu yow danger yi nga ciy gis ki nga xam ne yenn saa sax day foba def ko moom du ko gis mais surtout dafa am ñoo xam ne dañoo am des intentions maléfiques yi koy def parce que nag personne ne peut me convaincre man Mbaye Thiam que vidéo Bougazelli bii ñu génne hasard la rek wala waa ji dafa doon fo wala muy informer non c'est pas vrai le moment choisi le contexte choisi mais soupçonne foofu rek laa mën a yem nag soupçonne que ki ko def mais dafa am leneen lu muy séentu ca gannaaw lu muy séentu ci gannaaw nag dafa aajo ci réew moo xam ne mii dañu wax ne état de droit la maanaam dinañ fa def ci droit kémtu lay kàttan mais ñu seet kan moo ko def bu fekkee ne ay gendarme ñoo ko def mais lu ñu def c'est une faute professionnelle bu fekkee ne ay nu mu teeti ay justicier ci magistrature la jóge c'est plus grave encore or man nag néew ma kenn ci ñoo ma ko def xaw ma it ku ko def mais dama ne su fekkee ne respecté nañ la circulation de l'information administrative nga xam ne man moom lay jàngale maanaam kii defar kayit defar film defar vidéo defar enregistrement defar photo boole yëpp jéggal ki ko yilif kooku jébbal ki ko yilif ba mu àgg ci ki koy jëfandikoo suñu respecté loolu diggante bi dara xaju fi lu du nu mu teeti gendarme yi doon enquête ak magistrat yi doon juge léegi ñu gis prof suñu société bi ni mu tëggoo kuy toog di téléphoner mu ngi lay enregistrer kuy taxaw di wax ak yow mu ngi lay filmer ku yor say photo mu ngi koy garder et réseaux sociaux yi nekk benn arme boo xamante ni souvent moom la ñuy utiliser lan mooy danger ci ñàkk sutura boobu noonu nga xamante ni ñu ngi koy commencer nemmeeku surtout ci nouvelle génération bi.
gis nga bi ñuy liggéey ci le projet de loi sur l'accès à l'information administrative. man mii ci laa bokkoon. ak ay experts sénégalais yu bëree bëri ay magistrats ay journalistes ay kii droits de l'hommiste ay ñu bëree bëri ñuy tase sali ñaari weer yu nekk di settante xalaat di tabax projet bi. ba nga xam ne fii may wax ak yow projet bi pare na ba le ministre en charge de la promotion de la bonne gouvernance mi ngi toll ci jébbal ko conseil des ministres mu dem assemblée nationale ñu voté ko. ñun ñëpp dañoo d'accord ci ne le principe bi gën a jub dans une société démocratique mooy le principe de l'accès à l'information gis nga Mohamed gis nga lu ñuy nëbbu. day yombal nit ñi bëgg koo xam lan la mais lu ne fàng ñi war a xam dañuy xam ñi bëggut a xam daal di cay génn seet. mais booy nëbbu rek boo tëjoo ci néeg yàgg fa rek ñi ci biti ne waaw lu muy def ci néeg bi. kumpa. donc l'accès à l'information donc dafa am ay avantages yu bari comparatif bu ko laajee den ci ma sa dellu si. Inch'Allah. mais le risque majeur. lan mooy risque bi. moo di fii ñu toll tey produire de l'information maanaam liggéey ba am information ba pare def ci li la neex dafa yomb xam nga bu njëkk bi nga xam ne bind la ñuy def door a fisal wala boog nga enregistrer teg ci rajo mais yomboon na ci ñi ko doon liggéeyee. mais lu tuuti la woon mais léegi dafa yomb. koo gis fukki nit yoo gis ñu yore téléphone juróom-ñaar ya wala juróom-ñett seen téléphone mën nañ cee créer information bu leen neex. dañuy relayer. démb dama ne la damaa dem di ñaanali soxna sama jarbaat. mais fi ñu toog ci digg kër gi di waxtaan rek ñu ne mbay kii rek ma gis ku nekk téye sa téléphone di filmer. soo ne leen bu leen ma filmer ñu ne may lu tax ñu filmer bu ñu filmer ba pare bala ñoo génn fi ñu taxaw ku nekk daal di sànni ci internet. def statut mais man bay ci am li ma doon wax man waxuma ko pour addina bi. ci cadre privé la ñi ma séqaloon li ma doon dox. laa séqaloon loo xam ne dañ koy fasante muy suñ kóllëre goo xam ne ci ñun la concerné ak yàlla mi ñu témoin. est-ce que dañu am problème ci notion publique ak privé. mais bien sûr parce que nag li public ñëpp a ko bokk mais du lépp lu ñuy wone li privé ñi ko moom ñoo ko moom ñoom kot dong la intéressé mais léegi da ngay romb nit sax ci tali bi rek bu daal lay filmer daal di poster. mais loolu délit la. mais le pire c'est que au-delà des délits danger yi ci nekk danger yi moo di léegi mais nit ñi ci teey ne tekkaaral mais dootuñ wóolu ñu bari man dem naa présidence de la République plusieurs fois dans le cadre de mes fonctions d'enseignant chercheur ñuy ànd ak le recteur de l'université di fa dem dañ daan ñëw rek dugg après génn kii mais à partir de 2000 et kii am na ñu jékki-jékki rek ñëw ñu ne taxaw ñu ne ana génn leen seen téléphone. waay ku ne génn sa téléphone ñu def ci numéro jox la numéro na la dugal mais parce que boobu la nit ñi commencé mais di filmer même les débats du conseil des ministres di ko enregistrer. man daanaa lire ay journaux di dégg ay rajo ñuy wax li ñuy wax ministre bu nekk conseil des ministres moo ko enregistré sur son téléphone. loolu nag dafay indi pratiquement. ay relation yoo xam ne yi confiance mën a tuccee am parce que ku nekk yaa ngi njortu ne ki ngay waxat daf lay filmer wala da lay enregistrer or am réew nag Mohamed. bu ñu demee ba ku nekk di soupçonner ku ne bay boo ñu ak xam ne àgg nañ ci njoboxtaan bu confiance nasaxee mais dara mënatu la am ci lu rafet parce que ku ci nekk da ngay njort lu ñaaw ci ki nga séqal au lieu nga njort lu rafet. ku ci ne da ngay njort lu ñaaw or njort lu ñaaw nag mais mooy indi méfiance mooy indi absence de confiance mooy indi défiance ak yu demee noonu ba ci affrontement. ñaareel ba moo di mais weerante xam nga ki nga weer filmer ko. te yëgu ko enregistré ko te yëgu ko mais su la mënee enregistré te yëgoo ko. mais daa la enregistré fa nga jaaroon ba wone ko mu jaar fa wone ko. or daanaa dégg sa baay baaba mu lay Abdou Aziz Dabakh mu ne. li yàlla xam ci ñun. te kenn xamu ko ku du moom. mais yàlla mënoon na koo wone ni yàlla def ba maandu nga xam ne day gis Mbaye Thiam mu ànd ak jikko ju bon mais lu kenn xamul mu sang ko sutura. mais bu ca Mbaye Thiam sukkandikoo moom sang sutura Mohamed sang sutura Mbaye Thiam ñu sang sutura ma Samba ma Demba mu daal di law bu ñëpp sangante sutura mais yërmande dugg. confiance dugg. te confiance fu mu am mooy dindi ci xolu nit ñi yenn ñaaw yi yenn bon yi mais fii ak ñi ngi soupçonnante
ku nekk di piéger sa morom mais on n'est plus une société. mais c'est la jungle c'est la forêt. ci comme géej or loolu nag àgg nañ ci fii ci réew mi yomb gi nga xam ne tey yomb na ci nit ki ngay waxtaan ak moom rek mu daal lay enregistrer te li ngeen di wax yéen ñaar cote dong la intéressé xam nga lii ñuy wax fii. mais sànni ko ci Facebook wala ci kii war na mën a nekk. parce que askan wi la ñuy waxtaanal mais askan wi ñuy waxtaanal am na ci ñu dégluwul i rajo. ña nga ca seen liggéey wala ñu nekk ci lii ñu nekk la boo ko defee foo xam ne fii dinañ ci mën a jot buñ ci jotee mais war na kii c'est le droit le plus absolu. ñaareel ba mais li ñuy wax mais ça intéresse tout le monde ñun ñëpp a ko séq dinañ sàmm suñu bopp ba duñ ci wax lu bon wala junj lu bon mais ki nga xam ne nag day wax ak yow secret lu ngeen séq yéen ñaar kot donc loo xam ne lu ko jaaxal la wala lu ko tiital wala lu ko kii nga enregistré ko daal di koy teg sur Facebook. yaakaar ne moom mi ko wax mais nit ko bon la mais yow mi ko fësal. yaa ko yées. weerante ñàkk sutura bi ak yi ni mel est-ce que si ñun la bokk ñun sénégalais. suñu aada la déedéet sa baay bu baax ba sëñ Abdoulaye Mbacké rajo Talaanu. daane wax ne as gor buum du ko yeew kàddoo ma ko yeew. loolu lu muy tekki. day wax ne ñaar bu ñu toogee di wax. yàlla ñetteel leen ñu waxante lañ waxante buñ fa jógee ku def safaan ba sa ngor des na ku netti li la doon wax sa ngor des na or Simon ak kilifa ki waa ji ñu doon waxtaanal mais ñoo ko séq nag liñ séq baax na ak baaxul c'est un autre débat. mais ñoo ko séq buñ ko séqee benn jafe-jafe benn coono benn métit warta àgg ci mu balancer ko sur les réseaux sociaux. parce que li mu balancé pour taqal leen mais moom kenn nga coo taq kenn gënu ko la preuve moom ma nga kaso. moom mi leen filmé les gendarmes qui ont nu mu teeti fait en sorte que waxuma ñoo ko def. mais ñoo filmé kii bi xam nga buñ si ñoom la départ mais buñ ko filmé wutoon film bi doon. Bougazelli man dama ne man sama baat ca kaw nag duma ko bàyyi nag ba baa ñu koy atte ñaare waroon a am tey mu nekk kaso di xaar ko atte wala ñu atte ko pare tëj ko parce que c'est un exemple boo xam ne bii dañ ko war a jël mais mu nekk ci biti di kii mais nag du tax nag kenn am droit filmer ko mi ngi mel ne la torture dans un milieu carcéral ou un milieu d'enquête personne n'a le droit de porter atteinte physiquement à personne lu nit ki mënte gis nga ki gën fetal rey nit ñi ñu jàpp ko yóbbu amuñu droit torturer ko parce que lam doon def moom torture la. li ngay reprocher nit ki moom it doo ko def parce que boo ko defee mu ne lu tax nga ma koy reprocher kon. comme yaa ngi koy def mais suñ ko filmer wutoon. mais film bi du génn mais filmer nañ ko. ban ko filmer bu fekkee ne dañoo njort ne ñoom daf doon yombalal seen liggéey ngir ëllëg mais war nañoo jël les mesures et je sais que la gendarmerie du Sénégal en a les moyens Mohamed man maa njëkk a recevoir à l'université à l'école de bibliothécaire archiviste et documentaliste la première promotion de gendarme archiviste. gis nga gendarmerie nationale. kenn ëpp leen ay archiviste formé diplômé bërki démb dem naa fa di seeti ay gone yu ma jàngaloon fekk fa juróomi nit yu génn y a moins de 3 ans yu ñu recruter nekk ay gendarme ay archiviste de métier lañu. donc ñoom xam nañ ce que c'est les archives. dañuy former dañuy jël gendarme yóbbu ko université mu jàng génn nekk gendarme archiviste. xam nañ ce que c'est mais nag war nañoo xam nag aussi ne nan la ñuy def ba nga xam ne ñoom seen liggéey dara du ko karaxal. or dafay bokk ci karaxal les services de sécurité au Sénégal comme dans le monde. bu ci nit nekkee ba pare di fésal parloom ci politique. wax naa la ko fii ci capitaine gendarmerie boobu ñu sanctionné woon. ma ne gis nga gendarmerie. Touré je pense capitaine Touré. waxoon naa la fii nag gendarmerie ak police ak armée du ñu teg pistolet ci bopp kenn ne ko tey nga nekk ko mbaa nga dee yow yaay dem ne dama koo bëgg a nekk soo ko nekkee dafay am lu ñu lay jox ci ay mode d'action yoo xam ne yow dong nga ko am soo solee tenue gendarme te doo gendarme dan lay jàpp. usurpation de fonction waxuma sax nga góor ci mais nga jël rek piis bu nuroog seen piis. ñaw bu nuroog seen ñaw mais sol ko koo taseel bu ñu xamante doo gendarme dañ lay jàpp avant ngay wax naan gendarme laa xam mën nga ko sol rek ne day liggéey. parce que mais dañ lay jàpp ak yeneen jox leen ay armes jox leen ay ceci ay cela mais yooyu yëpp nag mais dañ koo jëndee ak forme de maandu ci seen biir. goo xam ne lii xew ci réew mi diggante politiciens yi
ak ma Samba ak ma Demba escalité au plan civil mais lenn dong lan ca am moo di fexe ba juge bi nga xam ne mooy atte xam ne diggante Mbaye Thiam ak Mohamed mii kat ci ñoom li ñu gis muy firnde ju wóor Mbaye Thiam a def lii moo wax lii bés sangam bërëb sangam Mohamed a wax lii def lii bés sangam bërëb sangam ñu dal di jébbal juge dem toog seen droit de réserve bi. mais bu ñu àggee ci nag naan kii moo def lii kii moo def laa dootuñu gendarme. Les gendarmes qui le veulent les policiers qui le veulent et les militaires qui le veulent dañuy summeeku bàyyi dem nekk ci seen kii. La machine elle est lancée prof gis nañ léegi jëkkër ak jabar dinañ weerante ci ay images wala vidéo wala appel ñuy ngorowoo dinañ ko def ñu seq liggéey dinañ ko def nan la ñu mën a def ba dindi góom boobu nga xamante ni mu ngi law jamono ji ci société sénégalaise bi. D'abord di liggéey ci information yi xew ci biir askan wi de manière éthique et morale gis nga Mohamed. Congrès mondial des archives 1992 ca Montréal dafa fekk 1989 ñu naan la chute du mur de Berlin ñu daal di fay indi benn atelier ci les archives de la Stasi la Stasi moo daan police politique bi amoon Allemagne de l'Est ba nu ñëwee ñu def fa benn atelier ma bokk ci atelier ba ak ñu bari jóge ci réew yu bari ci àddina ñuy waxtaan am ca ñu jóg ne way dañuy fësal archive de policiers parce que da kii il faut ñu ubbi ko pour nit ñi xam looy xam man ak benn canadien bu fa nekkoon ñu ne déet def leen ndànk gis nga archive moom ñi naan nañ fësal li ci biir lépp dañ du archiviste ku koy wax da nga du archiviste Mohamed ma je suis archiviste de formation d'enseignant et de recherche depuis 40 ans ma di ci liggéey gis nga li ma gis ci archive ci réew mii gis ko ci archive ci yeneen réew lu ci bari la ca ëpp dañ ko war a mën a génne ndax day jariñ askan en terme d'information am na ci loo xam ne réew moo ko génne mu toj muy Sénégal muy feneen nag foofu laa mën a yem mais il faut que les gens sachent raison garder fu jàmm yendu ma nga fa wax lu mu xam fu jàmm yendu ma nga fa xam lu mu waxut man de gis naa waxuma dégg naa waxuma gis naa loo xam ne lii as gor ci bokk ci réew mi xam ni réew mi tëddee ci sutura ak teraanga xam-xam wut xam-xam mu mayu la nga di ko wax wala nga di ko bind am na lu ñu mën a bind loo xam ne day jariñ askan parce que nag askan nag dañ koy informer bi ñuy travailler sur la loi sur l'accès à l'information mës naa dégg benn ministre canadien mu ne un homme informé est un citoyen un homme non informé est un sujet gis nga boo bëggee nasaxal aw askan li ñu war a xam du loolu leen ko xamal da ngay tànn li nga bëgg ñu xam ko jox leen ko li ci des nga nëbb ko kumpa gi nekk fi ñu teg la ku xam lépp wala ku xam kii ku nekk sax yàlla su ko defee nga di leen exploiter or loolu nag mais mën naa am cim réew mais te duñu weerante lii am c'est pas de l'information gis nga l'information mooy dara xew ñu seet ca na mu demee fa mu demee ak la ca jur ñu wax ko askan wi ngir ñu sukkandiku ci bu fekkee ne am na lu cay gaañ ñu éviter ko bu fekkee ne am na lu cay jariñ ñu jariñoo ko mais lii teesanteloo askan wi jaxase seen xel ba nga xam ne ñi baaxoon den dem ba seen xel jàpp ne baax daal dootu kii ñi bon jàpp ne ñoom li ñuy def kon loolu lañu war a mel loolu du information loolu du information or gis nga film yii ñuy génne nit ñi nañu def ndànk dem ci xew nit nekk ci ngénte nekk ci takk nekk ci dëj nekk ci ñuy filmer di kii wala ay xarit ñu jàpp ne ay xarit lañu toog di waxtaan kenn ki enregistré moroomam te seen waxtaanu àddina dong la waxtaanu àddina bi moom Mohamed Siq ak Mbaye Thiam ñu di ko waxtaan lañ fay wax ñoom la engagé bu ñu génnee Mbaye Thiam dem génne ko Mbaye Thiam du nitu dara parce que dafa wor d'abord ki mu doon waxal. tey yegsi nañ ci mbir boobu noonu vidéo bi génn na ñëpp teg nañ ci seen bët réaction yi commencé na am ñenn ñi nee nañ nañu jàppaat Bougazelli dugalaat ko ci kaso bi comme ni ñu def ñoom Simon ak Y'en a marre moom Bougazelli yëkkati na ay kàddu ci mbir bi que ça soit muy ci côté bi ak ci côté bee nan la ñu mën a jàngatee mbir bi ci jamono jii nii.
gis nga lan moo war a man de bu ma ci doon gëstu en terme de recherche scientifique damay wax ne ñi génne vidéo Bougazelli bi bokk na ci waxu moom loolu la mais bokk na ci yi ñu doon wut moo di waaw gaawtu ngeen de ba jàpp Simon ak Kilifeu waane waa ji moom defoon na dara génn def ko affaire politique bañ di ko waaj a fàtte waan taxul ma fàtte leen ko donc on est dans une posture politique à la limite politicienne c'est dans une posture politique bu ko ab politicien defoon man duma bett bu fekkee ne enquête nañ ba gis ne politicien ko def man duma bett parce que la sama ndey waxoon ci suñu mbokk ma nag lay daal di indi diw naa ne diw nii mu ne jëf leen ndànk kii xanaa day baax rek bett leen waa ne mënut a bon nag ba bett leen man foofu laa toll tey ci beaucoup de politiciens pas tous sama baat ca kaw dama cee xam ñoo xam ne man wóor na ma ne ci jikko ci pas-pas ci yéene ak yaakaar ci réew mi kenn gënu leen à commencer par Mbaye Thiam li ñu wax dëgg la ci ñoom gis ci ñoo xam ne ñu nag wóor na ma ne ñi baax ci réew mi yëpp bëgguñu leen def nawle luñ mën a def nag ba àgg ci am liñ bëgg ñoom den ko def catégorie googu tax may wax sama baat ca kaw donc ñu loolu tax ñaareel ba moo di c'est pas une occasion gis nga vidéo bi c'est pas une occasion pour laver Bougazelli munu cee fexe nag ba sangu ci ba set wecc moom da taq na ripp déjà ba vidéo ou pas vidéo c'est un député du pays ñu fal ko député sur une liste du parti au pouvoir jox ko ay sutura ak ay teraanga loolu doyut mu jaar ca gaw di trafic de devises or bokk na ci yin ko doon toppee réew mi yëpp réew mi rek topp ko de comme daf doon trafiquer monnaie étrangère ay franc ay euro ak i dollar mais ñooñu dañ koy topp buñ fi nëppalee ba mu rëccit xanaa dootu génn réew mi de mais Interpol moom fu mu ko jàpp dina ko jébbal ñi nga xam ne seen monnaie la doon trafiquer du monnaie CFA daf doon trafiquer de la monnaie étrangère or ñooñu nag seeni réew amul lu ñu may kenn lenn ci lu demee noonu ñetteel ba moo di mais Mohamed na nit ñi seetaat seen bopp à propos des réseaux sociaux gis nga man de néew na may poster ci réseaux sociaux photo bu du man sama bopp kott dong dans une situation personnelle mais photo nit def ci kii ak commentaire duma ko def parce que d'abord su ma ko defee damay jalgati li ma jàng di ko jàngale ñaar dama xamut ban droit laa am di waxtaan ak Mohamed filmer ko génn daal di koy sànni ci kii réseaux sociaux yi la ñuy waxtaan ma ak Mohamed bu ma ko defee Mohamed war na mën a kersa ne ma saa yi day man su ma sañoon li ñu doon waxtaanee ci ñun lay yem mais fekk bay wéy na mbuus ensuite ñetteel ba dafay dugal ci biir askan wi loo xam ne du fi jikko du fi aada du fi cosaan réew mi mag ñi dañ daan wax gas suul gis nga wax gas suul jooju moo indi keroog bu maam Cheikh Ahmad Bamba radio taala andu fekkee maam Cheikh Alhaji Malick Ngambu Culle radio taala andu ba ñu toogee ca biir mbooloo ma waxtaan ba bëgg a waxante ñoom ñaar loo xam ne yàlla lañ bëgg mu fekke leen dañoo jóg dox ba sori toog ci taatu garab gas ci seeni loxo mag ñi ko nettali nag man fi ma ko jëlee firnde ju wóor laa ci am ñu gas lu mel ne pax tiim ko ñoom ñaar ku wax ba pare taf li ca pax ma sa morom tontu la taf li ca pax bañ pare ñu gas ko ñu maasale ko wàññeeku ñëw toog ci mbooloo ba tey kenn xamul ñoom duñu weerante ku bokk ci ñoom gëm leen doo weerante doo weer sa morom ku topp seen tarix doo weerante léegi nag réew mi on en est arrivé à ce qu'on appelle démocratie man dama gëm ne réew mu amul démocratie du développé ci àddina le premier colloque que j'ai organisé en tant que directeur de l'EBAD c'était information démocratie développement ñetti baat yooyu moo doon sujet colloque bi information démocratie développement de manière dialectique ñu wax ne réew mun informé wu nit ñi ba ku ne xam luy sa cër xam luy sa yaakaar xam luy sa kii mais moom réew du avancé de bu nit ñi informé ba ku ne xam li xew nan la demee ak quels sont les acteurs et les enjeux ci la ku nekk di mën a taxawale opinion bu wóor mu di démocratie démocratie mooy jur développement or loolu nag dañ cee agsi li ñuy def nag du démocratie démocratisme la rek ak surtout de l'anarchie or réew nag bu toll ci anarchie ñan ko dénk dañuy wone ne ñoom anarchie bi bokkuñu ci parce que amul anarchie duñ ko dénk kenn
le projet politique de l'anarchie n'a percé nulle part ailleurs bi ñu nekkee France di jàng amoon nañu xarit boo xam ne anarchiste la woon dama daan wax ñun suñu projet il faut tout détruire tubaab la woon ma ne ko mais après mu ne ma après on verra ma ne mu ne ma notre c'est tout détruire ma ne quoi mais après mu ne ma après on verra xam nga on verra nag yoo xam ne yow xamoo ndax li ngay weer dina wow wala du wow mais du on verra réew mi réew la moo xam ne mii wax fi li nga war a wax wone fi li nga war a wax droit la mais du tax nag lu la neex wax lu la neex wone parce que bu boobaa yow miy wone ak a wax yàlla xamal na la wala ku la gën nit ku la gën xamal na la loo xam ne bu ko waxoon nga noppi mais moom dafa ànd ak pas-pas bu ànd ak éthique ak morale moo tax lam la waxal xamal mu noppi yow nga continuer di wax. Professeur Mbaye Thiam jaajëfal nañu ko bu baax a baax kàddu yi amati na solo xew-xew jamono prof fii la ñuy yemandi li ñu amoon ci waxtu yegg nañ ca jaajëfal bu baax a baax waa Goudiri ak Congo Brazzaville jamono ji nee nañ ñu ngi teewlu émission bi prof ñu jaajëfal la bu baax a baax jox la rendez-vous aljuma incha allah ci beneen numéro boo xamante ni incha allah njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasul la ñu ko bëgg a jagleel ndax xam nañ ni aljuma daanaka samedi moom mooy dox ci digganteem ak màggalu Touba. waaw man sax Bamba day gis nga Mohamed. gis nga hasard. xam nga ku koy tuddee hasard. ku xamut la ca doxuñu. xam nga da nga ne wooteem bi dimanche la. yal ci yàlla yóbbu ak képp ku ko bàyyi xel. amiin tey la lan. tey la altine. 20 septembre. Le 20 septembre 1895. la embarqué fii ci port Dakar jëm Gabon. xam nga tey jii nga xam ne moo ubbi bés bi nga xam ne ñi ngi dëgmal nag ci semaine bi màggalam gi mu woote woon. ñuy waxtaanee lii dafa indi ay firnde ci yëfi nit yàlla le 20 septembre 1895 après que ñu taxaw devant le conseil privé à Saint-Louis le 5 septembre ñu àtte ko fukki fan ak juróom lañ ko may foton ko def ko fii mu embarqué ci bateau bu tudd ville de Pernambouc jëm Gabon tubaab bi na da koy sànki parce que tooñ na ko ak nangam kii mais bu tubaab bi géntoon ne juróom-ñaari at yam fa def bu dellusee ci réew mi yàlla dina ko ubbil loo xam ne lii moom sax soo demee ëpp na njortam tubaab bi doo ko def mais ngor ga mu amoon nag ba ñàkkiwul ngor gam amoon ba néewul tubaab bi bàyyi ma dootuma ko def lu may moy ci ki nga xam ne du fi jóge ba dina tukki mu yàlla moo ko may lii kon ñi nga xam ne tey ñi ngi waaj semaine bii nga xam ne seen perspective essentielle mooy dem nga màggalam gi war nañoo boole waat loolu ci seenam waaj. am na solo professeur Mbaye Thiam jaajëfal nañu ko bu baax a baax jaajëfal Babacar Faye moo féete woon ci xarale gi Fatima Ba ci digital bi numéro bi ku ko bëgg a dabuwaat ci kanam tuuti mën nga ko fekk ci suñu chaîne YouTube di ITV Sénégal si kàddu gi Mohamed Kandji la woon amoon mbégte lool ànd ak yéen ci seen premier numéro bu semaine bi jox leen rendez-vous ci beneen numéro incha allah xibaar yi day wéyandi si www.imedia.sn sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp ñaanal ñëpp itam une bonne journée et une excellente semaine. Publicité sur iRadio.